bi Cheikh Mouhamadou Mountakha santaane nee na ñëpp jàng xasida na mu ko bëgg dama ko diglee loola itam gis ngeen ni ko ci yàlla sagale Sëriñ Tuubaa ni mu ci wanewaate boppam booba kaay jege woon junni kaa par bis kon loolu li ñuy wax mantiqiyan xel mënu ko xalaat waaye boobu moom gis na lu nit ñi gisut ba mu ko santaane fi mu toll nii yàlla na gën a jëm kanam waaye ay téeméer wala téeméer yu topp la ñuy wax kon mi ngi wàcc kon ñun lu ñuy def rek dañ koy def ngir war koo def waaye lu ñuy def rek yaakaar la yàlla lañ ci yaakaar ak doyloo Sëriñ Tuubaa kon na xam nañ ne li ñuy def lépp sagale ko sëñ bi sagale ko ndigalu sëñ bi tax ñu du ko def waaye bayit yooyu sëñ bi génne fan yii day wane ne adduru wa an adduru wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa suudaani nañ xam ne yàlla képp moo mën a jariñ moo mën a lore wa in yamshuska llaahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi kon loolu doogu googu nit ñi am nag sëriñ bi nee na yëg na ko waaye nañ xam ne nee na kañ ko séqal muy Sëriñ Tuubaa gis na ko ñëpp dañoo joxewoon seeni bakkan joxe seen lépp bu ci seen dund yamee baax na waaye kon loolu mooy maa kaana allaahu li yadara al muminina ala ma antum alayhi xata yamisa al xabisa min al tayibi wa maa kaana allaahu li yudlihakum ala xaybi yàlla seetlu nañu ba xam ndax li ñuy wax dëgg la ci ñun am déet ba mu ñu doon seetlu itam xamoon nañ duñ ci faatu waaye suñu dogu ak suñu ngëm lañ demee kon àll si ne yow noonu bil xaybi képp lañ demee waaye Sëriñ Tuubaa yi wan ne ci boppam kon nag ñi gën a am yaqin di gën a rafet njort di gën a am yaakaar di gën a doyloo Sëriñ Tuubaa ci ne nañ ci yàlla musale woon daaw ren ji noonu lañ ci musale bu suñu borom bindee ne suñu bakkan ca la war a desit ndigalu Sëriñ Tuubaa jaral nañu lu kopp te ñun ñëpp foofu lañu war a nekk te muy dëgg ci suñu xol ku ko wax nag te dëggu ci yow yàlla mën na la caa nattu ku ko wax kum du dëgg ci yow rek bu ko engagé ndax suñu borom nanguwul loolu bu fekkee sa bakkan jëral la ko boo ko engagé waaye bu la ko Sëriñ Tuubaa jaralee nag dara du la ci fekk na taalibe daa def di doxe fii ba xumaag lu ne mënoon na leen caa fekk daana jël ay satlo yu tàng di ko naan dara leen du wàññi di dox ci kaw yu sàkket loolu xaal la loolee nag lem waxoon ne fa la saxaaba yi defaloo yonent bi dama jofaay ku ko defal la saxaaba yi defaloo yonent bi mu defalal la yonent bi defaloon saxaaba yi te loolu Cheikh Abdoul Ahad ko wax